asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di jaarale nuyoo bi ci sëriñ Muxtaar Kebe mu jàllaleel nu ko ci sëriñ Sàmbu mu àggaleel nu ko ci mboolem ku nekk ci béréb bi di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak béréb bi te taaj ndab lu am solo li ndabul xéewal li nga xam ne daf ko taaj woote ko ngir nu feelu ko ci liggéeyal sëriñ bi ci wane soxna si mu ubbi ko nag ubbi gu am solo goog doyoon na sëkk waaye ndem nag aw yiw la di xéewal te mu yéene ko ñëpp tax mu dëj ndab li woote ne nañ ko ci feelu di jaajëfal sëñ Muxtaar Kebe ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne def na ko ci ak sëñ Lamp moom ma seen ci kaw te mel na ni gis naa lu mu wàcce waat jotuguma koo déglu ak bokk yi ci dolli ko sëñ Mbay Mbàkke ak ñëpp rek tabarakallah waaw fas yéene nu nit incha allah indi sunu feelu donte la dooñu sëkk waaye la cay bawoo ci xéewal ci tabbi ci bis bi ci jéem a feeñal sëñ bi soxna si loolu rek dana jar jéem a tabbi nu incha allah mu mel ni nag soxna si waxtaane ko yomb na jafe na ngir peeg mbiram dëgg xam mbooram nam demee xam yitteem ak pas-pasam ak sellaayam ak pësteefu mburéy ba dana jafe lool ci peeg ko nam ware waaye itam ci ndimbal ak yërmande dana yomb ci kaw ndam ak may yu ne fàng yoo xam ne foo xool gis ko foo lambit daj ko tàmbalee ca moom ba ci ku tedd ki nga xam ne ci moom la feeñe ak i bokkam ba ci ay sëtam ba ci ab dëkkam ba ci dëkk yi nga xam ne ay sëtam ñoo ko sanc Soxna Jaara yaari yëf damay wax ne yaari yëf doyoon na sëkk ndamam benn bi mooy bis bu toll nii mel nii àgg fii amul jenn jigéen ci jigéen ñi njëkkoon ñëwee ba ci ñi teew jenn jigéen bu am bis bu toll noona ci mbooloo ak yiw ca lañ fay daje ci di fa jàng alquranul karim di fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga di fa jàngi xasida di fa def lu baax di fa jokk bokk di fa berndeel ay nit bis bu toll noonu ci lislaam ci jigéen doyoon na sëkk te loolu bu la neexee nga ne melaw kaw la waaye ci biir melaw kaw wi làmboo na melaw biir waaye doyoon na sëkk bis bu toll noonu ñu woote ko ci lislaam jàng fa téereb yàlla bi waxtaane fa ay jikko fàttali fa nit ñi diine ñaan fa ay ñaan jafe-jafe yi nit ñi seeni soxla yàquteeg jamono dégg nga deloowaat nit ñi ci jikko ñaan yañ fay ñaan jafe-jafe yi nit ñi jafe-jafe yi réew mi jafe-jafe yi àdduna bi yañ fay jàng lépp doyoon na sëkk waaye li ci dàqati nag mooy bis bu toll noonu ci yiw dog yañ fay jàng sa doom bind ko xam nga damay wax ne soxna Jaara li ci neex mooy boo koy ñaanal li nga koy ñaanale lu doomam bind nga koy ñaanale loolu nag moom moo ci gën a tee yéeme maanaam ya nga koy ñaanale muy jariñ di lu am solo di lu mbóote di lu yéeme di lu kawe la ca doomam def nga koy jox maanaam loolu doyoon na sëkk ndam loolu nag jàpp naa ne doy na sëkk ndam bis bu rëy bu toll noonu mbooloo mu toll noonu di fa daje muy benn
yañ fay ñaan di ko fa def ci ay dog yañ ci gën a tànn gën ku caa fonk di la ko ñaanal sa doom bind ko muy xasida Sëñ Tuubaa yi. loolu doy na sëkk fierté. jàpp naa ne dana neex soxna si lool waaye itam dana neex sëñ bi nag te loolu duñu ko seetlu dañu koy romb jàll rek. soxna si ay ndamam dafa bari lool. bokk na ca jom ak fulla ji sëñ bi doon na ci moom. soxna si dafa jóg rek ni siw wutut benn borom burul sunu borom yàlla. dem caa dema dem ba ñañ daan dégg ca bu njëkk ay rabiatul adawi yaak ñu ni mel. soxna si dem ba àgg ci boromam foo xam ne turam wiñ ko xamee sax tuddatuñ ko léegi. turu jëf wi nga xam ne moom la taxoog boromam moom la ñuy tudd. sëriñ bi nag fexe moom itam ba fulla ak jom jooju mu jële ci moom nampe ko ci moom mu ne dann loola it ba àgg foofu moom it. jaawartu bil furqaani jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxuliya janna jaaratullaahi jooje moo jur jaawartu bil furqaani ji. kenn ku ne la nga nàmp rek ngay toqamti ko. danaa ñëw ci jaaratullaahi jëmmi jaara jiim geeg raaji danaa ci ñëw waaye balay booba jëfi soxna si ci misaal dafa mel ni ndeem lu baax lu ne ci jigéen lay jaare ba jigéen ñu baax ñi amee yitte ba jóg wuti seen borom. mu mel ni góor yàlla yi nit ñi jullit ñi dañoo mar am ndox manqué lool ndoxum yiw muy sange muy defare muy laabal muy màndal bam jafee lool te ñu séentoo ko ci jigéen yàlla ya bañ jógee di ko wuti kenn ku ne la nga attan nga yóbbu. mën naa am sax am na ñoo xam ne lañ yóbbu attan nañ lu ko ëpp waaye foofa la seen yitte toll. soxna si moom bañ demee ñi yóbbi satalaaki siwoo ki paana ki bagaana ki xarak sillak mboolem dab yañ yor di ko yóbbu ngir duyee ji kom ndoxum yiw moo xam ne ca la góor yàlla yi di laabe ca la ñuy mandee ca la ñuy sangoo ca la ñuy léppe ca la ñuy defaroo. bañ demee bay wutim ndox ak coono bañ ca daj lañ am la muy bari weesuwut fa seen dab ya toll ci seen yitte. soxna si nag moom bam demee géej la indi far géej. moo tax sëñ Moussa mi xuus ci yëf yi di photo di indi dafa tudde sëriñ bi géej wane ni géej gi soxna jaara ko sàkk. daf ne soxna jaara xam naa tilim yi xew ci soodaan sa géej gi mën na koo setal tey baawaat. xam naa tilim yi xew ci soodaan sa géej gi mën na koo setal tey baawaan. soxna si moo dem indil nu géej kooku yi. géej nag ndox dafa bari njariñ lool. ndox sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ci bi muy wane importance ahamiya bi nga xam ne julli am na ko. sëñ Moussa dafa am fu muy leerale njariñul ndox ba wax ne li ndox attan mën koo dékku la ca géej man meneen ndox mënu ko ca. mu misaal ko ci géejug ndar gi daal ne xiyaasal la waa ndar di am ci tilim. xiyaasal la waa ndar di am ci tilim di sërxal ca géejam ga benn tey naxul. xiyaasal la waa ndar di am ci tilim di sërxal ca géejam ga benn tey naxul. ku cay day ca lay duy te day def xelew ku xam lii ma wax xam ne lii dal na xel. maanaa ci géej la ñuy dagge ca ña ñuy dagg seen tànk yi ci hôpital yi góom yaag ordonnance yaag foos yaag lañ raxas yëpp ca géej ga la jëm te du tee nga mën a jàpp ci géej mën a sangu ci géej lu ñëw rek géej àttan na ko.
moo tax soxna si bi muy wëtu ndox géej la nu indil looloo tax sëñ Moussa ne ko Bamba di géej gu tabbi géej, Bamba di géej gu tabbi géej, fekk fa géej gu ne ko ngéej mu duy ca leer ya ba ne giij dellu si tooyal xarnu bi. soo dellu see nag ci jaaratullaahi muy tur wi nga xam ne jëf ak yitte moo ko jox ba far nangu tur wu njëkk wa, la cay maanaam kaw ak la muy firi ci arab leer na, waaye nag dafa am yeneen yum làmboo yoo xam ne bi njàmmee xuusaat jiim gi ak raa gi la génne ay yëf yoo xam ne ay ndëxañteef yu ne ci biir yaari xaraf yooyu. jiim ak raa nag bari na yum làmboo lool ci ay yëf, manes naa wax sax ne adduna ak li ci biiram lépp ci loolu lay jaar luy jag doo soog a jag. yaakaar na sëñ Bassirou Touré dana xam 203 la ma ci jublu, te 203 jooju muy jiim ak raa jooju boo ko doon xëcc ci wolof lu ne nga di ko ci indi, da nga ciy yëg, da nga ciy dégg ne mboolem lu jag ci loolu lay jaar. cër, ñor, jar, moom daal lépp ma des na ko ci indi. waaye nag aji luq njuur ju duggoon ci biir araf yi da caa génne wax ne jaaraama maam jaara sa xarful jiimi, jaaraama maam jaara sa xarful jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme. jiim gi ba tey jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe ba leer yee jolli. jiim gi rek jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe ba leer yee jolli. jiim googu yi nga xam ne mooy jikkoy takkaay yi nga xam ne mooy am solo yi, dafa am jikko yoo xam ne dañ koy summiku, jikkoy taxliya, dafa jóge ci jiimi taxliya tabbi ci jiimi taxliya. jikkoy safaan yi nag mu ne ko waxuma la yow waaye yow ña nga yar sax amuñ ko yow. te jikko yi may bëggalim amoo leen, jigéen ñu bon ña ko yoroon yaroo leen. muy jiimi safaan yi, daawula jëw, doo janni, daawula jaye, doo jayu, doo jaayoo ko jaayi ci jayi. gis nga yooyu jiim. jiim yee da lay sóob ci yoonu jannatu, jiim yi ci des di la sóob ci yoonu jaanama. nga gis ba léegi ci jiim ngay dugg wuti jiim, ci jiim ngay jaare maarali tali ci safaan wuti jiim. jiim yu njëkk ye jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe ba leer yoo jolli. yeneen jiim yi mu ne daawula jaw, daawula jëw, doo janni, daawula jaye, doo jayu, doo jaayoo ko jaayi ci jayi. mu ne ko nag yaa soobu yoonu jannatu naimi, ku la royul dem jaanam ak jaximi. gis nga ko, yaa soobu yoonu jannatu naimi, ku la royul dem jaanam ak jaximi. kon jiim yee da lay yóbbu ca aljanna, yee jiim di ko yóbbu ca safaan ba jaxim. léegi jiim gaa ngi noonu raagi, mu ne ko sa raagi tax na ba ragal nga yàlla. raa ragal, saraagi tax na ba ragal nga yàlla, ragal yàlla bindal. rafet njort te xam nga yilla. ñett ngi noonu. saraagi tax na ba ragal nga yàlla, rafet jikko te xam nga yilla. bàyyee gudde ba tey raagi réewoo, rëyoo, réeroo, nee naa la daali, doo rummi, doo rambaaje, buuso baali. gis nga raa yi nga xam ne moom it moo toftalu ci jaara ji. raayee muy saraagi tax na ba ragal nga yàlla, rafet njort te xam nga yilla. raay safaan yi réewoo, rëyoo, réeroo, nee naa la daal di doo rummi, doo rambaaji, buusa bari. lii nag dañuy fàttali ko soxna si di ko ñaanal, waaye nag day jaadu nag ndem mënunoo am ñu toll ni soxna si itam ñu am ñu ne ko dann jéem koo roy. ndax nag jamono laaj na ay jigéen yàlla yu taxaw dégg nga yeesalaat yëf yi, delloo siwaat ay nit yàlla
dégg nga produit ay woroomi xam-xam nit ñu baax ñu mën a wallu lëndëm gi dégg nga jëm si ci àdduna bi. sëñ Fallou daana wax ne waaw wali yaa ngi nii ci kaw ci jaww ji dégg nga di wut jigéen jiw ju ñu wàcc la ñuy seet rek. kon nag ñoo ngi koy yalwaan ci jigéen ñi di ko yaakaar ci ñoom itam ñu roy ci soxna si indil nu ay góor yàlla yoo xam ne ci ñoom la ñuy jaar ndax fu fi waay baaxee kat ci ñoom ñooñu la jaar. mu teg ca ne amoon nga faida amoon nga fulla te amu fit am fitna yàlla fal la. xamoon nga faida xamoon nga fulla te xamu fit xam fitna yàlla fal la. gore nga am nga kersa am karaama am nga ngërëm yow yaay borom maqaama. amoo kañaan gore di woo naam baali daawula kekkantoo ko kiitu xaale. ma wax ci say jikko misaal yu tuuti laaj leen ko maami soxna faati tuuti. xam naa mooy xasida googu ñu dugaloon ci ginnaaw tuuti. maam Samba Mariama ma daa raw cim lef xamdal li man jaala moo ko taalif mooy xasida googu. noon na bagaan ga woon fa soxna jaara mooy reerukaayu bépp dongob daara. mbandam ma mës la dey te dañ daa rootaan mooy naanu kaayub gaaya dañ koy seetaan. mband mooy ndaalu mag lu rëy te booba ndox jafe na mu ne nag booba dañ daan rootaan te téewul mband ma moom saa boo ñëwee dañ koy fekk ndox moom soxna si. mbandam ma mës la dey te dañ daa rootaan mooy naanu kaayub gaaya dañ koy seetaan loolu doy na sëkk ci wiiw. mësula siise mës la dox di bodde mësula wex-wex loo ko dox di gëdde yooyu yëpp ay jikkalo yu soxna yi war a roy ci moom rawatina ñëpp ci war a roy sax waaye nag jigéen ñoom ñoo ci gën a tekki. mësula siise mësula dox di bodde mësula wex-wex loo ko dox di gëdde. daawoo werantee ko xuloo ni njël di moo tax selang lul jur nga kuy jur mbël di. kuy laa di maam sëriñ Mamar moom jaara mbël dee di daam dogeetu woñ mooy baara. dangaa lewet ñemeg njaboot nib sërdi moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde. dangaa lewet ñemeg njaboot nib sërdi moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde. daawu la songantee ka dox di daane aka defante tax na am nga waane. yii nag ay jikko la yoo xam ne yàqal na jigéen ñu bare waaw daawu la songantee ka dox di daane aka defante tax na am nga waane. am na yoo xam ne ku ko bëgg faaw nga def yitte faaw nga am yoo moytu faaw nga am yoo bàyyi. waaw faaw nga am itam loo teg ci sa kanam wàcc yu bare moo tax mu ne ko wàcc nga jaajëf yaa selang lu buusa. yaa tax ba nuy seeral guroo ko buusu. feerul ca xàjjana ni xurul ayni naa lay muritu yaag sa doom lil xiini. moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi maryama mooy sa tur wu mag billaahi. ummu xalifatu rasulullahi muhammadin waladi abdillahi. ummu imaamu awliyaa illaahi am nga maqaamaatu rijalillaahi. am nga lu kenn amul fi nun billaahi maam jaara neel alhamdulillahi. maryama fuqtu muuqinaatillaahi sa dooma raw kuy jàng bismillaahi. moo doon ahmadu habibullaahi moo ma sa gis aminu waxyillaahi. yaay turandoo maryama ummu isa sayidatu nisaa i raw nga siisaa. moo doon Iisaa ma di ruuhullaahi moo di doonay Muusaa kalaamullaahi. moo doon Ibrahima xalilullaahi moo doon Aadama safiyullaahi. tuuba liman tabiahu lillaahi waylul liman ankarahum billaahi. la ñu joxoon Muhammadul Makkiyu mi ngi ñu jox Muhammadul Mbakkiyu. marhaba ummu Ahmadul Mbakkiyu waarisu diini Ahmadul Makkiyu. marhaba ummu Ahmadul Xadimi xalili dil buraaxi wal xayzuumi. marhaba uxtu ahmadul mbusoobi ku mësa yër tataam ne tuubi ruubi. tatay doj ak weñ la defoon fa naawel sangeem sa mus la toj te duñ ko ñaawal. tatay doj ak weñ la defoon fa naawel sangeem sa mus la toj te duñ ko ñaawal. mësee fu ko sóoru ci réewum Saalum ci sox yu tàkk mbaa kayit fu laa yem. yaa baaxu tur buso te baaxu askan yàgg nañoo siyaare ngeen ji yónneen. yaa rafetab juddu te baaxi waajur ku xencu sëy sa diit du gis lu dul gor. mam yaa nga gàddaaya gedee ki tooro diineeg goree leen tey juboog lam tooro. mësee fu leen a jiitu ci wilaaya mbaa alxuraan mbaa xam-xamub diraaya. daawuñu fuukaree mbirum waliyu ngir ay sërif lañ ñooy doone aliyu. bambaani mëlii sama ndaay ab jant
fenke ca maam mañ tudde Mam Mara Anta leer gaa ba woo Mbusoobe suuxi Mbakke royaat ca askan wa di Mbakke Mbakke jant ba fenk na lëndëm nga daay na biddiw ya suux nañ soqi leen mbëri feeñ na jant ba fenk na lëndëm nga daay na biddiw ya suux nañ soqi leen mbëri feeñ na samsu sumuusi doomi jant ak weer ga yow jërulaa misaal ne fis nga leer nga tëmbeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex feeñ na fa Mbakke léegi ñëpp defi seex tëmbeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex feeñ na fa Mbakke léegi ñëpp defi seex seexu suyuuxi yaa di seexub seex yi badrul buduri yaa di weeru weer yi xun mu faqiiri yaa di saqum ndóol yi siitu xaqiiri dara jaal nga gool yi ummul masaakin yi dex ak miskin yi abul yataama yaay kenul jirim yi manaa ko Mbakke yaa di samsu diini leeral nga njàmbur ak bawal ak siini siggal nga càllal ak xabibullahi mam balla aysa weeru gan li wallahi siggal nga càllal ak xabibullahi mam balla aysa weeru gan wallahi yaa tax ba képp ko sutoo ci Mbakke bu ne joneet yàlla tofal ko barke waa Mbakke saa ñànkaaki Mbakke bari leeral nga leen ñëpp a ngi dox di waare waa Mbakke saa ñànkaaki Mbakke bari leeral nga leen ñëpp a ngi dox di waare defar nga say bokk defar aw jàmbur defar bawal defar kajoor ak njàmbur defar nga say bokk defar aw jàmbur defar bawal defar kajoor ak njàmbur ña daa faloog ña doon woroomi daara amuñu woon ku mel ni doomi jaara waaw xam naa fi may daanele rek mooy lu wér la ne soxna si cër yi góor yàlla yi am da koo am ba noppi am jagleeg boppam te itam fi góor yàlla yi di tëlee fa ñuy yem soxna si dafay tàmbalee ba noppi wéy ca lam ne loolu nag bu ma agsee ci waxi Sëñ Blaat dana ko gën a leeral martabam jaaratullaahi du lu ñuy njëlbeenoo da ngay dox a dox ba sonn ci yàlla tey day ànd ak coobare suñ borom ndax da nga summiku ci mboolem yi waxuma yu suufe yi sax waaye yiñ la may rek da nga koy bàyyi ngir wut ko bala laa yàlla nangul ne ab dëkkaaleem nga dëkkandoo niti kese yi rek dañuy tànn ki ñuy dëkkal waxuma laa nag ku toll ni suñ borom moo tax sëriñ bi ba mu demee ba àgg faak boroomam yàllaa ko sant muy wax yow sama aji dëkkaale ji xul yaa jaar yi la ko wax soxna si nag fi góor yàlla yi di yem dafay tàmbalee ba noppi wéy ci yitteem xam ngeen ni néeg bii ñu dugaloon sëriñ bi ci ndakaaru te sëriñ bi jàng fa yaari saar yu gudd yooyu ci alxuraan muy suratul baqara ak suratul ali imran ak yeer moomee ñu ko dugaloon nga xam ne la daloon sunu Ibrahima daf koo dal waaye li ci yéeme mooy xat-xat yooyu mu tolloon soxna jaara moo ñëw jëlee ko ci xat-xat yooyu anamuk jëlin wa nag ni ko suñu blaxat nettalee dafa yéeme te doy waar nee na ba tubaab yi defee la ñuy def ba noppi jëmma ñëw ni sëq ci wagg yi delloo ko ca ne ko aywa doxal ci sa liggéey ka ko ni sëq ca wagg ya nag ca xat-xat yooyee nga xam ne lu ne mënoon na faa xew ka ko ni fa sëq yóbbu soxna si la te li ci yéeme mooy suñu blaxat daf ne ba mu ko ne sëq ne ko dellu ci sa liggéey soxna si daf ne wàññet moom demu yoonam dellu ca lam nekk nee na sëñ bi mu geesoo muy soxna bu sa ndeyam noonu la ko suñu blaxat waxee nee na ba mu geesoo muy soxna bu sa ndeyam waaye li ci yéeme mooy soxna si dafa dellu ci itam sëñ bi it wéy ca lam nekkoon kenn ku ca ne ca la nga ne te wéy kon soxna si fa góor yàlla yi di yem moom fa lay tàmbalee di wéy kon daal xam naa li fi jaar ci lu am njariñ ma ne su cee dolli dara
dafa fekk ne ku ñu woo ci lu mel nii lu baaxe nii lu neexe nii bis bu ñuy fàttaliku soxna si di ko dundal sëñ Abdou Samad taajug bagaan wala indi ab xar aku gën ne kaay leen dëbbale ma lu waaye yaafus it da nga jéem dara rek yàlla nu ànd ak moom yiw bi jariñu ci jariñe ci te dëppoo ci ak tawfeexi sëriñ bi noo ngi jaajëfal bokk yépp